Tivaouane télévision, la lumière tijaniya. Sam ñu lay nuyu di la ziar di la dalal fii ci télévision Tivaouane Brasil TV macha allah bu ñu bëggoon rek nga sànni ci ay kàddu ndax ku ne xam na ni gàmmu démb gi macha allah ala daw mena te lépp nag jàll na ci télévision Tivaouane Brasil TV ñu fekk la fii ca dallu waaye ñu bëggoon rek nga sànni ci ay kàddu bismillah. Alaaji Ahmed ginnaaw sant yàlla julli ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam nga télé bi ñu tuddee Tivaouane TV te naa waykatu arab ba dafa waxoon boo bëggee barke ak leer da ngay dem Tivaouane xëy na yow jaawoon si laa bi Tivaouane ndax Tivaouane googu fii xel yëpp nu leen mu tayaam barke ak leer daal ku ko bëgg da ngay dem Tivaouane nga gis ni tabarakallahu kon télé bi bu ñu ko tuddee Tivaouane TV barke googu ak leer mag ñooñu yàlla ko yàlla sotti ci télé bi nga yëg ni sëriñ bi barki démb la fi ñëw ngeen dalal ko ngeen teeru ko teeru bi wane ni Sayyidina Muhammad bu mu jógee Màkka di dem Madinatul Munawwara ñu teeru ko di wax talaa al badru alayna nga gis ni kon teeru bi yàgg na ci waaye maa ngi ñaan mbokk jullit yi nga xam ni yéen a may seetaan na ngeen abonné ci télé bi na ngeen di seetaan télé bi ndax télé bi nag diine rek a ko ñor ak tariqa bi ak kër Seydil Hadji Malick waaye itam rawatina ëttu këru diine ji nu ngi ñaan yàlla dugal ci loxoom yàlla teg ci loxoom yàlla dëgëral télé bi te boole ko ca télé yam yi nangu bi jaayi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek kontaan nañ loolu nga sànni ñu benn xasida bu gàtt rek ci télévision Tivaouane Brasil TV xalila yahuja wanzila bi Tivaouane fi al-yumnu lil mutayamini fama taara fiha tairun mutashaimun walakinaha ذات الطيور الميامن ولم يكن قبلا في التواون منزلي ولا هي في أرضي ولا من مواطني ولكنها صارت مدينة مالك وما مالك إلا كريم المدائن بارك الله. loolu am na solo Serigne Sam ñu bëggoon rek nga jàllale message bi ki nekk ci caméra bi Serigne Saliou la tudd ñu naan ko Baye Sall xam nga ko kenn du la ko. Alaaji Saliou maa ngi bëgg lool Alaaji Ahmed yéen tam am naa mbégte lool yal na yàlla yokk dëgëral ñëpp bi jaay Sayyidina Muhammad maa ngi nuyu ñëpp maa ngi ziar ñëpp. salaamaaleykum jërëjëf